ndeysaan non 14 personnes yi dee si mbir mi metti na ma bañ déggee booy ngeer bi génne ne 10 millions yi Sidi Ahmed Mbaye moom moo ko moom quoi naka génnee ay 10 millions si affaire yu ñàkk fayda yoo xam ne ay gune ya ndaw ay mag gi jëma ya ñàkk fayda nekk seen ginnaaw yow Abdou Nguer fan laa jëlee 10 millions yow yor laa sax la suukar baraada ma la wax nga naan Sidi Ahmed Mbaye na génnee xaalis 10 millions yi wax leen ñi nekk seen ginnaaw ñëpp xam ne ñi nekk seen ginnaaw 14 personnes de gratuitement ci ay affaire yu ñàkk fulla affaire yu amul bopp amul genn ñuy dem yàlla di gën a leeral mbir yi yàlla di gën a di gën a setal mu sell mi cependant ay gune feccu sim nen ay gune yoo xamante ne gune yo tuuti amuñu sax ba bëri amuñu 30 ans toog si plateau yi télé yi di ñu bëgg rey naan génne 10 millions yi parce que dafa ma war a def vidéo boo xamante ne Ousmane Sonko mi ngi siy seq ak ñaari xale yu jigéen yabaate ngeen jàpp dara jàmbur bii lu nekk ngeen wax ko si kawam wallahi azim xaw ma ñun sax suñu yonneewu si 10 millions yi Sidi Ahmed Mbaye suñu fu nekkul mais ne leen leer na ne yéen tôt ou tard bientôt 2024 lii yëpp di ngeen ko fay ñii dee du gratuit loolu moom ba yóbboo ngeen xam ka ñàkk fayda ba bëgg dee mag ñi topp seen ginnaaw tamit kenn gën leen a ñàkk fayda cëm xac yu dee yi ngeen doon